สูงก็จะเป็นนักสูงก็จะผู้เล็กอันนี้เป็นคลิปกุมักกุฟินเยวนนี่เดี๋ยวบอกนิดนิดกินนิดที่เซนบอกว่าอัฟเฟอร์ตาริกะเพราะสกัดตาริกะดังนั้นสิ่งบาบกฤษีบินเดลเลตรยุนเนี่ยก็จะคียิบนิเลนคลิปกุกุดิสุตุยันเอ็นส์ดินยาวัลตาริกะมอกนุกุบายมนุกุบNjugub. Njugub amul katanu saw. Ta saw ba jarul ci bopom. Ndax tank yi lay wek. Bop bi jutu. Bu la bëgge saw yow mi ci suuf. Saw bi ci bopom lay jaar. Waaw. Mom la def ci lettre bani fa sayaskutu amma qarib min az-zaman waaw fa sayaskutu amma qarib min az-zaman wa in lam yaskut fa sawfa yal'abu bihi as-sabiya waaw khulo rek la man wallahi khulo rek la man sengor neena budul won mom duma am fitmuk neena def ma dan wax e sengor man ñak fay dubuguma ko ñak fay dubuguma ko duma duggal mak serigne fallu ba noppi di dox gacce deng jaarel ci yoon la wax nek nek lu gaynde waaw ha ba taxna fitam kenamuko mata yenen ci bi dan wax ni len rew mo dem nena lajal seni tour nena rew mu xay dana feñ ba ci touru ñeeku dekké am nga yenen ci bi bu delu ci yon dana bari ñu ngeen ci wat mom tour bu yaqku rek la bañ na xamna ni manke ci lay tambalé mota bañ ko indi les zaydul khayl niko ki moy zaydul khayl mana zaydul khayl zayd la tuddu waye dañ ko dakentalé fasu naru gori lutax ay bayam ak mamam yep dañu daan xaré ñu indi ko ci yonent bi niko ki moy zaydul khayl mu dindi lam ga def kora ni zaydul khair wa faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarahu dindi lam ga def kora ñu ni zaydul khair ñu mu soppi sen tour yi sen tour dafa delu ci touru ciado ta du tax ñu fataliku ni ci diine lañu ne waye xam nga wa keur zaydul khayl ku ci jog ni ko zaydul khayr rek sa xel dem ci yonent bi lom solal mata mang ko tut mang koy waxtan ak sama ben xaritu tuba bu nek ci tugal ñu ko dakentale mburu mo wo waaw pensek waaw mburu mo wo maniko bu yonent bi ñewon rek ngenté wat waaw waaw ah mariko yeen ñep
ñi tuddu ay vooki ñu kenn xamul, ma ne ko yéen ñëpp na leen gentiwaat. Moom ku ci bàyyi woon xel la. Moo tax ndeysaan mag ñi suñu mag ñi ku ci ne da nga fekk benn hadith nga tànn ko def ko muy sa parrain, looy def ca cadre loola nga koy defe. Serigne Cheikhou daf ma daan wax ni yi yonent bi wax yépp innama al a'malu bin niyyat laa ci gën a sopp. Serigne Aline daf ma daan wax ni li yonent bi wax yépp inna min husni islami al mar'a tarkahu ma la yani laa ci gën a sopp. Waaw, kenn ku ci nekk daal fexe nga bëjël benn hadisam organiser ci sa dund. Waaw, lu am solo la, lu am solo la, ndax yonent bi ma wax ni lépp lu ngeen jëf bu leen defe ni yàlla daf koy approuvé foog mu seet yéene bi ngeen jiital. Waaw, te yéene boobu rek moo am solo. Cheikh Alhaj Malik radiallahu taala anhu nee na philosophie réew mi ne dafa tëmb, ne dafa tëmb de falsafatun tafiya la falsafatun rasikha. Waaw, nee na seen philosophie dafa tëmb. Philosophie nag bu dee tëmb boo ko toppee doo am fa yàkke ci. Moo tax mu daan wax ni ku fi bëgg a liggéey fokk nga seetaat ko. Wax na dëgg, gis nga yonent yi yàlla du leen yónni ci xeet wu ñu xamul, ci xeet wu ñu xam rek, ndax ci lañ leen di mën a jariñi ku xamul sa qualité xeet ak sa défaut xeet doo leen mën a jariñ, mënul nekk. Waaw, yàlla teel na ci yee yonent bi, won ko ni ko sa yitte mi ngi war a jëm ci jullit yi. Waaw, ndax am na ci ñoo xam ni ñu ngi bëgg a roy yahuut yi, ki di jël kayit di bind aaya yi di ko jaay. Ñun ñii dañ ko daan def ci dara ji, ma wax la ko. Jël kayit rek bind ci mulkine benn panneau dimanche fu ñu ko jànge fekk. Bind mulki benn fanu dimanche war di jaay, mulki bu ne nangam nangam nangam. Moo tax boo bokkee ci daara rek yaa gën a war a wattu sa bopp, ndax da ngay jëlee défaut yu bari ci daara ji. Ndeysaan benn góor bu baax dafa ubbi boutique ca Tiaouane, ñëw rek ca daara jëndi kaay leen. Nu ñëw rek moo ubbi boutique bi ni lii lan la, ñu ne ko boutique la. Mu ni gis nga yi yépp ci seen barke bàyyi laa ko amee. Kon nag lu leen neex ci potu meew ak diggante biscuit ak ay tàngal mango, waaye boutique ba amal fukki fan. Wallaay, bés bu ne nu ñëw ñu ko jox nu tàngal, jox nu meew, jox nu lii, jox nu la, ba mujj mu xundu. Wallaay, lu ñëw mu ni gis nga sukar amul tey, meew amul, xam nga lu am kaani ak poobar.
motax yalla ye ci yonenti bi niko nak alquran bindu ko ci kayit jaay ko taxul mu wacc de waaw teet dello ko ci xam xamu mam ya taxul mu wacc alquran liko taxa wacc moy mako top diko sam umu ñew ci yow ma jangal lako def ko ci sa xol nga war ko jëfëndiko buma la netale sax li xew bu yagg bumu la tardel de mukk nangam xewon na nangam xewon na pour rek nga jëm kanama tax nangam xewon na nangam xewon na mu tardel la ngay gestu gannaaw mon ko taxul ma dina ko wax de tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum un pas en avant deux pas en arrière taxul mo wacce ko soko sowa soba mu xam nak ni alquran pour jëm kanam rek tax waye di delu gannaaw dedet daf ko netali rek pour mu yobulo ko han tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna ma kanu ya'malun jeexna nangam amon na ci jamono musa nangam amon na ci jamono ibrahim nak bokul sa jamono yeneen realite ci ne jugal taxaw tem tak sen digli jëm kanam waye bo gesso ibrahim mba musa rek bugu ci kamb gi waaw waaw motax mang koy waxtan ak gan yu ma amone fan yi xam nga ci dajé beli ci misra babbi dafa wax ni yeñ fa wax amna lu mu ci d'accord surtout liñu wax ni goor man na tak goor muni mom d'accord ci muy iliman bi muy labbe bi nga xey indi goor ni yow niko may mako te ñu ni man na nek babbi ni d'accord ci fekk alquran couple la wax te couple goor ak jigen lay doon waye du nek goor ak goor alquran nak daf ko aborder ci façon bu yar ndax ormal doma demare façon bu yaru atatuna rijala shahwatan min duni nisa bu yaru wallahi yalla bu ko nexé dafa yaru dafa yiw wallahi bu merul mais itam coow laa nga fa batay jigéen ñaang cee bind ay téere di wax ni dagan na mais yàqu-yàqoo ngi ci wax dëgg yàqu-yàqoo ngi ci atatuna rijala shahwatan min duni nisa yàlla ne sa mbokk mi ma la bindal nga sol mbaxana mu takk musoor dang ko fi bàyyi dem jëli borom mbaxana ah moom daf la laaj léegi nag na ko nit ñi tontu ni ko jaadu na wala jaaduwul moom dafa laajte xam nga dafa laajte na moom la ñuy tont nag kuy tont rek yónnee ko waaw
directement. Motax logique du alcorane lu am solo li ci julit pour nga japp ko nga capté ko lu ko moy boko deg te boko degul do ko man appliquer te boko appliquer wul do nekati njabotu yenenti bi parce que tuba bi sax li ñuy def doyal nañ ci seuk ndax aduna buñu tek ci alal rek dafa gaaw sof wa gaw sof wa fi dalika fal yatanafis al mutanafisun waaw yalla ni yeen tuddu concurrence man tudduma ko ci cadre industrie tudduma ko ci cadre commerce ci cadre njub la ko tuddu wa fi dalik fal yatanafis al mutanafisun me concurrence do xamni ko man ray ray ko djel akam def ci sa poche yalla ne waxuma bobu وفي ذلك فليتنافس المتنافسون التنافس موي كونكورانس بودي ديف كونكورانس جيميكو تي نجوب واي گنا موس نك كوكو تودول كونكورانس تي والو يالا اي نتي سونو وال لاي تودي كونكورانس داخ لولو نيه ديف leysan xam nga seen mouvement bobu wax nañu ni dafa am koor yu ñu wara dënté mu ñu baña exister ti koor yoyu ku ñuy tuddé inspecteur ak ku ñuy tuddé contrôleur ño ca nek ne war nañ len dindi lutakh wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta bu sa chef dengue ñu ni la kay nek contrôleur torox nga bu sa chef djubé yow contrôleur nga te djubulo ñu ni la kay contrôler torox nga waaw yoy ñaar la wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina ñoko bok chef bi djubul bu mu wut contrôleur bu mu wut inspecteur chef bi djub ta amul inspecteur bu djub amul contrôleur bu djub bu ko wut waaw mom ci bopam na nek contrôleur bopam parce que dafa am lutax ñu tek ko fi te ñu ko jox privilège yépp fa mu tudd jaaxaan fa du def dara nañ ko fa fekk ñu ko ciugal waaw wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wa taba'a hawa wa kana amruhu furuta koku chef be ko mom inspecteur be ko mom inspecteur bu djubé ta amul chef bu djub bu mu sonal bokkom chef bu djubé ta amul inspecteur bu djub bu mu sonal bokkom yalla wax nako yonenti bi niko nak ñi di wote ni xer nañ ci yow jaar fi te yit na ci seen xol ni man sax faali wuñ ma yalla ko wax yonenti bi seen bak bakanu bop lañu top te itam bi ñu borom yitte kon nak bu len top jugal yow doxal sa bokk mi fu mësa gisee chef bu ñu ni bul génn chef bu ñu ni dara bàyyiwula fi lu dul di inaugurer ay chrysanthème foo ko mësa gise mais kooku catastrophe la kooku catastrophe la tout dëgg ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا من هناك واو
administration yi lu jara set la dafa am bes ma dem setti Senghor mi ngi jaxlé parce que dañ ko jox ay renseignement won ko ni ko coup d'état militaire da fay bëgg am ci réew mu jaxlé ci dof complètement ba di ci waxtan ak ben responsable politique mu ni ma fi waxal Senghor ni ko coup d'état militaire du fi am ne wir wax ko ni ko coup d'état militaire du fi am xam nga lu fi am coup d'état administratif mo fi am parce que suñu démé ba administration ku nek lu la nek ngay def chef bi du ko yépp ndax am lu yittém mo ni ma démal ni ko fofu le coup d'état nek ma fim ko yaakaaré neku fa waaw té loloy dëgg ndax yépp dafa dugg ci ci côté bobu in ja'akum fasiqun binaba fatabayyanu fatabayyanu kat an tusibu qawman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin affaire renseignement généraux yi dugg yalla wax na yonent bi niko crapule crapule bu ne indi les informations na nga def sa enquête bop te bul sukkandiku ci papier yi ñu la jox han yow dugal han te krapil la wax in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman mahafata an tusibu qawman bijahal fatusbihu ala bu jëkk bi mooy le maniement des troupeaux bu ñaareel bi mooy l'art de l'attente bu ni ko ci ñaar yëpp la sukkandiku pour gouverner France mooy ma def ni sàmm di def xar fexe it ba am xere ñu di leen xaarloo te yooyu ñaari tas réew boo demee ba ñi nga àndal nga jàppi leen ay troupeau ay xar problème bu ñëw nga ni tegal ma foofu ba ma jóg jëmee ko téeméeri at yooyu ñaari tas réew amul werante mais daf koy tooñ mais daf moo tax coup d'état administratif moo gën a garaw yépp ndax kenn daf dootu la am kilifa kenn ku ne li la neex ngay def parce que sa kilifa toppatoowul li ngay def moom intérêt rek la seet waaw moo gën a garaw yépp ndeysaan gis nga indépendance yi li ci dëkk mënuma la ko nelte ndax njiil benn nga dañu defin woon ñépp nii lay mel ba faw faw noos bi xaalis bi chef d'état africain yi kenn ku nekk ak sa modd Senghor ay seen tubaab Ofoet mooy seen seigneur Cheikh Touré seen révolutionnaire Wul Dada ay seen sage na mu tuddati Kuruma mooy seen apôtre ñi amee di wicc geenu nag
ñi amé ay yett yo xamni marad day tali fune ñu dajé fa dajé prestige ba xey alko ba xey alko parce que yit bo dé nan nguur ba nguur xey nan la nga alko ko lo rek la sengor sax ku musle amna yu mu dan doxal negritude filé cho al maznaja wa al maznaja maf'alatu min az-zanj da ngeen di jàngat seen lamiyatu la faal waaw waaye fekk na mës na ca jiitu na yàgg na gis nga neegar tey la ñu ñàkk fayda mais bu jëkk kenn melul ni ñoom mais dañu tooñ yàlla ñaari tooñ-tooñ yoo xam ni mënu ko pardonner mooy ashabul uxdud mënu ko pardonner ak alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala 'alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul negri dañu togn togn bu metti parce que sen dole ken amuko won jang ngeen histoire abraha الحبشي جانج جين استوارو دومب مسروق ديمون نانيو بون نوت نيت ني ويخ نيب نيت ني جيك ني جابون نانيو ني ген والو سوفسي نيغري ياكوم نخ ريك نغور غو يات نوت حبشي فيلي نوت سودان دنگ نوت سومال فيلي seen bour bi ñuy wax masrouq nekk ko xam ni moo raw Napoléon Bonaparte moo raw al iskandar al awal alexandre le grand du moroo moom sax masrouq nit ñu weex ñépp ci charqa garb ñoo mujj a dajale génne li ñu am pour ku leen ko rayal waaw mais dañu tooñ yàlla ñaari yoon benn bi ci kaaba gi lañ ko tooñe benn bi ashabul uxdud ndax ba ñu bëggee sacrifier chrétien yi dañu dem nekki juif ñoom neger yi seen sët yi ñoo fi jaar barki dem Israël seen sët yi ñoo fi jaar barki dem ñibbi Israël parce que bi ñu bëggee gaañ chrétien yi dañu dem nekki yahud mais ashabul uxdud looloo ko sabab dañu xam ni bu ñu amul diine sacrifier chrétien yi ñëpp condamné leen ñu dem jël diine Moussa sàngoo ko pour sacrifier chrétien yi tabax gas nag gas boo xam ni tol na ni fii ba paal bàyyi ko muy takk ñaari weer yàlla ñu woo fu chrétien nekk ñu rangale leen ni leen weddi leen Issa wala ñu dugal leen ci biir pax te pax maa ngi takk lu ko jege rek xam pour nag wax bi gën a jeexital ci ñoom ñu woo benn jigéen bu uuf doomam bu am ñeenti weer ñu ni leen kii mooy jëkk dugg su ngeen weddi wu lay sa sh
chefu police bi wax ndaw si ne ko weddi Issa. Ndaw si di bëgg weddi Issa, lir bi ne ko bu ko weddi mu. Ci lir yi wax sunu borom wax lo len lir boba ci la bok ne ko bu ko weddi mu ndax ki ñaari seconde rek nga dé te beulé nak ay siècle nga nek ci bir jahannam han rek ñu bu ma ndaw sa ci bir mok dom bi yalla awulen bu jek yobulen ca kërëm togn bobu yalla du ko bal ñi amone doole ci nit ñi ñool ci bi ci dess moy ba ñu ne dañuy dem pour mabbi kaaba loolu tax nak ñepp and bobu nit ñu wex ñi amna ci ñu bëggula and ak persi yi sax waye dañu muju kenn sheikh lotul kenn ñun dal nañu fexé ba masrukh ñu ray ko bañ ko fexé lé dem banu sasan nak ñi man fét rek don ko ci sen mam dañu wax ni sa jinné yeleen ko